Oustaz Modou maa ngi lay ziar. maa ngi ziar. mbokk yi gis ngeen ko ñoo ngi fii ci ëttu Cheikh Seydi Aboubacar Sy fii ñu fi doon jàng burdu bi nga xamante ni tabarakallahu Serigne Mouhamadou Moustapha ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amine moo ànd ak taalibi Serigne Babacar Sy yëpp taalibi Seydi Hadj Malick ñu jàng tey ñoo fekk fi Oustaz Modou Fall Oustaz tey bi nga assisté li nga xamante ni mooy burdu bi ba pare lan nga yëg. am mbégte tabarakallahu ndax Tiwaawan dëkku yàlla la. boo ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf fiy saf sàpp. ndax boo nee burdu xel yëpp Tiwaawan lay dem. imaamul Buseyri mi ko bind nekkoon jàmbaar amoon cofeel ci Seyduna Muhammad waaye damay faral di wax ni réew mi bu nu bëggee yonent bi Alaaji Malick la moo fexe ba nu bëgg Seyduna Muhammad moo nu ko présenté ñu xam ko maam Seydil Hadji Malick nag daan teeroo yonent bi burdu bu gàmmu desee fukki fan mu ne nanu ko jàng xam nga Alaaji Malick bind na sax loo xam ne mën nañ koo burdoo Maodo moo bind Kifaayatu Raaxibiin Seydil Hadji Malick moo bind Ifhaamul Munkirul Jaani Seydil Hadji Malick moo bind Xilaas Seydil Hadji Malick moo bind Laamiya Seydil Hadji Malick moo bind Nuuniya téere yi yëpp di wax ci yonent bi mu ne nañ ko fi bàyyi jàngal ko burdu li noo cay déggee mooy Alaaji Malick dafa mën a partager li mu bind doy na pour ñu jàng ko xam nga Taysiir rek mën nañ koo burdoo ndax li mu wax yonent bi law lam yalux fi fadaa'il kawni talaatuhu tabxal bariyatu fi zalmaai yallaahu nuurun min an nuuri qad awdaatahu xikaman tafiidu faydan ala al axlaaqi yallaahu loolu yonent bi lay bàkk mënoon nañ koo burdoo waaye Maodo bàyyi fi ay téeréem ne nañu jàng burdu loolu day wane mbaaxu Seydil Hadji Malick doon télé bi mu indee burdu ñu di ko jàng am na ñu koy wax ni Busayri mi moo la dàq tagg yonent bi am na ñu ko doon jëwee Alaaji Malick ndax wax nañu ni Maodo bu taggee yonent bi mel na ni Busayri lay toppandoo Maodo ni leen déedéet ku ne ak la tax nga tagg yonent bi man li tax ma koy tagg mooy naruumu sana al Mustafa baadama ata sanaun min al haadi alayhi jamilu kon yaakaar naa Seydil Hadji Malick dëkkam bii bu nu fi ñëwee dégg burdu mbégte la ñuy am waaye ñaanal Seydil Hadji Malick yàlla yokk ay leeram ñaanal Serigne Babacar Seck njabootam ñaanal xalifa bi yàlla bàyyi ko fi mu dund at yu bëree bëri. amiin yàlla xam ne mais mu ne contexte bu mel nii ba nga juddoo ba tey gàmmu di am ren contexte bi na mi nii ren actuellement lan nga mën a wax ci taalibe yi pour au moins defal leen parce que comme xalifa bi joxe na ndigal ñëpp dañuy tënku ci xalifa bi wax mais lan nga ban message nga mën a lancer ci contexte bi. message bi may wax mooy taalibe dafay jëfandikoo ndigal boo xasee ni sa sëriñ moom nga yaakaar ndax yàlla daf ne ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila pour ngeen agsi ci man il faut ngeen am wasila bu dox sama digganteeg yéen bi nga taamoo ni kër Seydil Hadji Malick wala tariqa cheikh nga choisir booba nga tënku yow taalibe bi li la tënk mooy sa ndigalu sëriñ moom nga war a jëfandikoo te li tax sëriñ Babacar Sy Mansour digle na ku nekk gàmmoo këram bégalee fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay njabootam la nga cay jàngee mooy fi feebar bi toll loo xam ni danu ni mbooloo muy daje ci lay gën a lawee Tiwaawan gii da ko leer la fii feebar du fi yokkoo nit day feebaree ca àll ba wéree Tiwaawan mais kenn du ñëw Tiwaawan di fi jële feebar contexte boobu tax sëriñ Babacar Sy Mansour wax ni na ku ne gàmmoo këram barakallahu léegi mu am sànq Serigne Moustapha Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz bi mu lay présenté ma dégg ko mu wax ni mooy Serigne jamono Oustaazu jamono loolu mooy la Oustaazu jamono fan la jógee waaw Oustaazu jamono xam nga moom la ma Serigne bi di tooñee di wax ni mooy Oustaz bi nga xam ni moom la ñuy consommé téléphone boo ubbi statut yi WhatsApp yi yàlla dogal suñuy waxtaan di ëpp lu mu fay jàll ndax actualité bi ñuy waxtaane waaye jikko yu yàqu yi nga xam ne bu nu ko waxee ñu bëree bëri gis ci seen bopp tax ñu di ko partagé mu xew ci jamono ginnaaw ba WhatsApp ñëwee moo tax sëriñ bi di ñu tooñ di ñu tuddee Oustaazu jamono ñu am ci mbégte nag ndax sëñ Ahmada day wax ne marta bay sa sëriñ seen la ree ne taalibe moo fay yéege boppam mais sëriñ du fa yóbbu taalibe tabarakallah Abdou Aziz Ndiaye nag wax na ma ni dina la wax pour nga may benn émission loolu kañ lay doon incha allahu taala xam nga moom jàmbaar la ci kër gi di sa soppe di sunu soppe ñu bokk ko nu sopp muy Seydil Hadji Malick moo tax lépp lu mu bëgg danañ ko ànd incha allahu taala ndax Ndox TV sunu télé la tabarakallah jërëjëf Modou jërëjëf